كل بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وبحيا الله. La RTP est venue aujourd'hui avec une mission dont j'ai pris la tête, rencontrer le khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, yal na fi yàgg te wér. D'abord pour recueillir des prières pour nous-mêmes, nos collaborateurs, nos familles, pour le chef de l'État et pour l'ensemble des Sénégalais, afin que la paix puisse continuer à régner dans notre cher pays, afin également que le président puisse continuer à mener le pays vers le développement qui est sa volonté ferme. Donc la RTP est également venue apporter sa contribution à la réalisation de cet événement majeur dans la vie de notre pays. La RTP est enfin venue pour une mission technique, c'est-à-dire veiller à ce que la qualité des réseaux soit à la hauteur de cet événement de niveau mondial, puisque c'est un regroupement de plusieurs nationalités au-delà des Sénégalais qui se fait ici à Touba. Voilà en gros ce qui motivait notre déplacement aujourd'hui. Je suis donc venu avec un certain nombre de mes collaborateurs que je tiens à remercier. Je tiens également à remercier le khalife de nous avoir reçus ce matin ici à Touba. Et des assurances concernant la couverture réseau, en fait, une équipe de la RTP est présente sur place. Une équipe de la RTP est venue en amont de l'événement et sera là pendant l'événement, sera là également après l'événement pour s'assurer que la qualité en tout cas sera à la hauteur de nos attentes. La qualité pour l'ensemble des opérateurs. Et également, je profite de cet événement-là pour magnifier une volonté du président de la République qui est en train de se réaliser. C'est l'avènement du premier opérateur virtuel, le MVNO, qui est le premier de l'Afrique de l'Ouest. Donc c'est Promobile qui va profiter de cet événement pour démarrer ses activités. Cela est une volonté du chef de l'État qui est en train de se réaliser, qui se réalise là. Et c'est également une solution qui, nous l'espérons, apportera en tout cas la soutenabilité des prix pour l'ensemble des consommateurs, apportera également la vulgarisation de l'utilisation des outils de télécommunication sur l'ensemble du territoire sénégalais. ci wolof kon tey comme ni ko ARTP doon def ñëw ngeen xalif bi dalal na leen lan moo doon seen tànk tey jii. suñuy tànk tey d'abord suñu tànk jullit la ñëwoon ci événement bi nga xam ne mooy Magal de Touba. profité waat ci ñëw di jaajëfal sëriñ bi nga xam ne recevoir nañu sàkku nañ fa ñaan pour yàlla jàppale ñu ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu président de la République dénk. sàkku nañ ñaan aussi pour l'ensemble des Sénégalais sàkku nañ ñaan aussi pour le président de la République ndax mu mën a yeggale réew mi fi mu ko bëgg a jëmale mooy ci développement. bu loolu weesoo itam niñ ko daan faral di defee saa yu màggal gi jotee dañuy ñëw andi suñu participation pour événement bi nga xam ne dëkk adduna bi yëpp daanaka ñoo fiy tase du ñu yem ci loolu incha allah suñuy équipe dinañ fi teew nañ fi avant événement bi dinañ fi nekk ci événement bi dinañ fi nekk après événement bi aussi pour fexe en tout cas surveiller réseau bi seet ndegam mu ngi à la hauteur réseau bi ndegam li ci nit ñi di xaar dinañ ci jot dinañ ko am mooy qualité bi ci wàllum téléphone ak ci wàllum internet. MVNO yi tamit am na lu yees lu ci am. MVNO tam xam nga loolu dafa di loo xamante ne président de la République volonté am la mooy mu am ay MVNO. Magal de Touba bii nag ren ji dina tax ba MVNO bi jiitu ci Afrique de l'Ouest dina démarrer mooy Promobile. dañ ciy profiter pour féliciter leen dañ ciy profiter également pour ñaan MVNO boobu mën a andi li ñuy xaar ci moom mooy wàññeeku njëgu téléphone bi mooy aussi yaatal utilisation téléphone bi fépp ci Sénégal. بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وبحيا الله.